TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. Bonjour à tous, mesdames et messieurs, très chers internautes Diaspora 221, l'actualité sénégalaise. Bienvenue, nous sommes ici à Fissi Magic Land, soirée de récompense jëm ci wàllu musique sénégalaise. ñi si gën a fréquent ñi si gën a ràññee tey ñoom la ñuy primé si soirée bi nga xam ne ça sera du lourd et puis ça sera le soirée du siècle. mbokk yi tout ce qui est interview wala ay coulisses wala people fii rek ngeen ko mën a amee ci Diaspora 221, l'actualité sénégalaise. Si c'est bon Zico ñu dugg jël ay interview jox ko suñu ay internautes. Récompense de la musique sénégalaise Raaya Music Award 2022 mbokk yi xaritu internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes digitales yi fi nekk tey yëpp tey nag ñu jàkkaarloo dootuñu ko présenter elle n'est plus à présenter sur la toile de son vrai nom Réma Diop, une très belle voix de la musique sénégalaise def robam nii def bandi lu jongoma ci loo ne. maa ngi sant yàlla bu baax. namm naa la nag maa la raw lu bari. sama xarit da nga ak jël sa yoonu bopp. musul am jot bi la rek. salaamaaleykum à les fidèles internautes qui nous suivent. fii ci Raaya Music 8e édition. Donc aujourd'hui on est là pour la récompense des meilleurs artistes. Révélation de l'année nga bokk ci ñi nominé déjà ça te fait quoi nga bokk ci révélation yi man personnellement étant animateur je trouve que yow doo révélation quoi qu'on puisse dire vraiment elle a su s'imposer depuis nga nekk ci milieu bi yaa ngi wane sa bopp nit ñi xam nañ la lu tax ñu romb catégorie yëpp def la révélation de l'année. waaw tamit peut-être ñoom loolu lañ gis parce que xam naa ils se disent que bi sama son bi ma mujjee def moo gën a cartonné mais bi moo tax te en plus ñu bari ci lañ ma xamee xam naa tamit moo tax ñu def ma nouvelle révélation mais c'est un honneur pour moi de participer. pour yow est-ce que dañ ko jël. sant yàlla baax na l'essentiel c'est de participer. D'accord. Réma Diop ces temps-ci da nga xaw a absenté tuuti peut-être da nga nekkoon ci tournée nationale wala tournée internationale depuis nga def sa clip boobu ba léegi da nga def stand-by pause lan la da ngay préparer album wala dafa am yenn spectacle yoo xam ne yaa ngi koy préparer. waaw entre-temps on a voyagé def benn tournée internationale fële ca Allemagne avec mon frère Kandialo Welma. ñu defoon benn tournée ak ay tubaab ay allemand. ci benn projet bu tudd Griot tubaab incha allah pare nañ pour indi ko Sénégal en décembre janvier 2023 aussi donc ñu ngi liggéey aussi parce que ñu ngi préparé lu bari li nga xam ne mooy topp ci falaay langue di wax sénégalais rek nañ toog xaar ñu. Raaya Musique artistiquement parlant lan la leen di apporter yéen artistes yi. déjà da ngay am link da nga koy am da ngay am aussi visibilité. parce que Raaya Musique c'est la 8e édition je pense. donc ñu ci bari dañ leen di suivre en plus il y a des autorités yoo xam ne appuyer nañ affaire bi donc c'est un plaisir et c'est un moyen pour nous de nous révéler quoi. certains gens di wax que ni Réma Diop Dieyla dañoo nduroo lool li ñuy def te sénégalais yi bokk boole bëgg leen est-ce que seen xel nekk na ci yéen ñaar ngeen préparé def benn duo. Pourquoi pas Dieyla c'est ma petite sœur et machallah elle chante très bien. Ce sera un honneur pour moi de faire un featuring avec elle. am nga contact inchallah ouais bien sûr. yéen a ngi déggante. non ça va ñu ngi déggante bu ñu tasee dañuy kii. woo ko léegi nga ne ko nañ def duo ne ko jaañ naa la ko wax. non Alga dina ko gérer. mais Alga da naan ma ay jaañ nañ xaar yooyu noonu laay bañ quoi. non Alga il va gérer Yaas aussi donc xam nañ ñoom ñaar ñoo ñuy suñu kilifa. donc fu ñu teg rek ñu topp seen ginnaaw. allez-y. vraiment damay répondre ci li mu wax nga nekk nga xamante ne révélation la mu nekk source de motivation quoi qu'on puisse dire lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo initié li nga xamante ne moom moo di Raaya Music boo leen doon wax lan nga di leen wax. waaw déjà je les remercie davantage parce que ça c'est pas donné à n'importe qui c'est pas donné à n'importe qui d'organiser benn je sais pas comme une soirée de récompense boo xamee da nga ciy boole artistes yëpp parce que je me dis que artiste boo tasewul woon boo ñëwee ci Raaya Music da nga koy xam donc il y a la visibilité il y a le link il y a tout c'est une opportunité et je les félicite. sa carrière moment bi lan la ñu mën a xaar nga xamante ne moom moo di vraiment parce que gars yi dinañ leen. waaw gars yi daal li ma leen di wax mooy lu raw falaay langee mu ngi ñëw nañ toog xaar abonné ci chaîne yi toog ñu seetaan incha allah j'espère que dinañ nekk à la hauteur de nos attentes. décembre mi ngi ñëw est-ce que mën nañ xaar spectacle ay dîner de gala lu tax doo def ay yu soft ay dîner de gala dem ci restaurant yi wala nga dem ci boîte yi woote say soppe wuyu ci la parce que tamit vraiment quoi qu'on puisse dire nit ñi bëgg nañ la xale yi
bëgg nañ la te am nga sa public bopp looy xaar ci woote. Non, déjà avant de sortir Falaye Langue je faisais des spectacles au Radisson fu nekk dama fa doon def ay soirées acoustiques ak yooyu noonu mais là dafay toll benn jamono boo xam ne faaw nga toog nga def benn listing xool lan nga bëgg a def teg sa plan de carrière quoi donc inchallah très bientôt pour le mois de décembre pour le mois de janvier 2023 aussi vous verrez des surprises venant de ma part. milieu bi bëri na ay mariage de yaa ngi waaj marié wu wala. mais tout à l'heure da nga wax li nga xam ne. aju loolu tontu lii xaaral. yaa ngi waaj wala marié woo. aju ko mbatta. vraiment waxal ak man. waaw mais bu jotee rek bu ko suñu borom tuddee rek incha allah. mais doo gëdd waa ji ni ko ñëwal ngay nit bi di seral nii. ban waay xarit. ah ma noot kon garaaw. Falaye Langue ci sawe Falaye Langue. ay sab lang nga ci ko mën a lang ñëwal. Mesdames et messieurs, je suis accompagné avec l'un des plus belles voix de la musique sénégalaise mais religieux de son vrai nom Mouhamed Alla Diop. Mouhamed Alla Diop nag wax naa ko ci télé wax ci rajo yi il n'est plus à présenter ci Sénégal à travers liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy def soppeem yi di ko bégee am di jàmbam yi di ko bégee su wootee ci saali ñëpp dem wuy ju ko tey nag moom bokk na ci ñi nga xam ne dañ leen war a primer fii ci Raaya Musique Award bu Sénégal mon frère maa ngi lay char waaye la ñu lay delloo naa la ko bu baax a baax ma leen di bëggee Ndiaye ah. Diagne Naar waaw Diagne Naar waaw maa ngi lay bëggee macha allah di bëggee presse bi nga xam ne ñoo taxaw nii yëpp jàkkaarloo ak man di bëggee Sénégalais yëpp képp koo xam ne yaa ngi bëggee Mouhamed Alla rek wala ngay rafetlu liggéeyam Mouhamed Alla mi ngi gis ñaani te mi ngi lay bëggee. ça fait quoi nga bokk ci artistes yi yëngatu ci wàllum sikar si cant yi ñu woo la ci Raaya Musique Award 2022 ne la yow dañ lay primer te quoi qu'on puisse dire seen milieu bi bëri na ci ay jànkat mais yow fexe nga liggéey ba ñu boole si ñi ñu nar a primer tey ça fait quoi. waaw plaisir la pour ma bokkaat sax laay wax ndax maa ko gagné 2020 maa ko gagné te am nañ njort ne 2022 bi incha allah rabi dañ koy gagné waat. xel dal la. waaw bu baax a baax. waaw ndax bu dee liggéey kese moo koy maye. suñu liggéey doy nañu. ñu ngi ci bàyyi xel bu baax a baax que ni lii ñu def suñu borom am na as tuut lu ñu ci defal loo xam ni macha allah bu dee dañ ko teg si wàllum liggéey rek. am nañ njort ni suñu borom mi maye dinañu may ndam li bu soobee yàlla. wax nga ko tantôt chaque année ñuy boole la ci Raaya Musique Award bi. te wax dëgg yàlla gisaguñ la nga woote ay grand théâtre ay CICES lu tax ba léegi dëggalu ko sa bopp woote yooyu. waaw mbir mi du cadre dëggal cadre bi mooy ko yàlla xamul li war lu jot la xam. dëgg la te doomu aadama buy liggéey da nga am kilifa. te it nit ki boo nekkee lancé sa carrière nekk xale da ngay jël sa temps mooy bu baax a baax ngay xool li ngay def ndax man bëgguma tëggantu te incha allah rabbi bu ma tëggee dama koy duy ba mu fees dama koy duy tey suba ma raxasaat waaw loolu laa ko mais Mohamed fashion bi ne ci yow en tant que jàngkat en tant que tàggatu yonent bi di bàkk bindu mag ñi baax ñi fi nekk lu tax nga choisir fashion est-ce que du da nga bëgg a attirer xale yi ñu ñëw ci yow ba pare nga woon leen yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ban ku la tegal loolu est-ce que yónni wuñ la ci man voilà gëstu non daanaan nga gëstu nga waaw vraiment loolu tamit loolu gën na yokk tax ñu fashion parce que fashion bi nag dafa yàgg ci ñun depuis bi may jàng la bi ma nekkee xale dama yàgg bëgg wàllum mode wàllum solu waaye damay tënk benn wax rek ci Serigne Moussa Ka daf ne lu jóg ngir rasulillahi baatin ba sa xorom kon nag loolu mi ngi tekki mi ngi firndeel que ni Seydina Mouhamed boo ko dee tàgg lépp lu jóg ngir moom rek yàlla bëgg na kon rawatina ñu nga xam ay jeunes lañ yàlla suñu borom may ñu talent ñu mën ko yóbbu feneen nag ñu indi ko ci Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam kon ñu ngi jàngal suñu jeunesse que ni du si l'habit ne fait pas le moyen du si cadre de yére moo tax ñu lay naw ci li ngay def mais voix bi ak nga influencer say moromu jeune ñu xool na ne moom li mu sol dafa rafet bëgg xam sax fan nga ko jëndee pour dem mën ko sol loolu nag dina tax ñu xemmeem Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam ba war ko mën a bëgg ndax boo seetloo nouvelle génération bi yëpp koo ci wax mën na la li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi wala yaay ki gën a gën loolu nag day tax ñu xemmeem ma ci solide ba noppi après ñu ñëw doog a xam man la laay def ak li may def la laa ci jublu ba ma bëgg loo leen Seydina Mouhamed. La musique sénégalaise tu es trop sollicité par les artistes. artistes yi ko ciy def musique bu laal yonent bi rek danaa nañ woo Mouhamed Alla Diop. ba relation nga am ak artistes yi. waaw parce que mooy li ma la wax sànq rek sob gi da ci joué parce que man dama bëgg musique parce que jaar naa ci musique way naa mbapat way naa simb man banlieue laa juddoo muy Pikine di sama fierté ma juddoo fa yaroo fa màggee fa kon su ma deful art rek daanaka dinañ maa laaj man fan laa juddoo bon léegi nag su fekkee damay déglu artistes musiciens yi ba pare man influenceur la influenceur bi mooy damay influencer nit ñi jëmale ci yonent bi kon war naa mën a jël way yi nga xam nit ñi dañ koy bëggee ma jël ko dëpp ko way ko Seydina Mouhamed ndax lépp lu neex Moustapha moo ko jagoo Alaaji Malick wax na ko ci xasida bi mu bind ci yaaxaa isal bahri non mu ngi koy wax ci wa innahu is aradallahu nashatana abana min nurihi nuran nabiyul alamin Cheikh Saad bu wax ci innal murada da am ti daa uman li xayrihi madax is xayrihi li mat xiixii xatan ma salax loolu nag mi ngi doon loo xam ne mooy tekki que lépp luy leer li ko leeral fa mu leeree lépp ngay leer ci leer yonent bi kon nag bu dee ñun ci leer yonent bi la ñuy leer dana war a fexe leeral suñu jëm
fashion di sol lu nice di xëccoog ñoom di jëxësaaw ak gars yi bu ñu xale gisee bëgg ñu bu ñu ñëwee ñu xëcc leen dugal leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xale yooyu tamit ñëw nañ de waaw mais bu baax te ñu ngi gën a ñëw mais kañ nga takk am laal am non ma takk naa mais yëgal leen ko allez-y damay ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di li nga wax tout à l'heure chaque année ñu nominé la ci li nga xamante ni moom moo di Raaya Musique Award ñu gis tamit que ni tout le temps yaa ngi si région yi yaa ngi tëgg fu nekk lan moo nekk li nga xamante ni moom moo nekk sa secret ba nga téye musique bi nii rek waaw aw ma secret sama secret mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli ci moom ndax boo seetloo way bi ma ànd ak Ngaaka Blindé dama ne soo bëggee mbégub yàlla julli ci moom ñu ne Moustapha yaay géeru géej ma ne sallallahu ala muhammad te loolu mooy di julli ci Seydina Muhammad bari lu may julli ci moom ku ma gis xemmeem sama jëmm ba fu ma tëgg mu bëgg dégg sama leeru baat ñëw di ma seetaan si te bu ñëwee ma wax leen li fi ne Mame Serap Fall dana tëgg leen xiini ba gaañu ñëw bu gaañu ñëw ngeen wax leen li fi ne man nag damay fashion di sol ci yëre tubaab bi gis nga couleur bi ma def xam nga ni li ragal du ko sol mi ngi noonu voilà mi ngi noonu ñi nga xamante ni dañoo yor sa aar te nekk si beneen yoon ana boo leen jox conseil wala nga leen di wax dañu changé li ñu nekk lan lay doon parce que tamit nekkul c'est pas évident nga nekk xale ba pare nekk li nga xamante ni moom moo di yoon fois di leen ziar bu baax a baax ñu taxawati fi nga xamante ni moom moo di Demba Guissé Demba nag nekk koo xamante ni si Sénégal kenn dootu ko présenté Demba di lëmbale réew mi temps Demba nuyu waaw ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di kontaane di leen rafetlu vraiment seen teewaay ci liggéey bi di wax ni ziar nañ leen yéen ñëpp nekkul am solo mais Demba tey ñu nominé waat la sax lañ mën a parce que daaw nominé woon ñoo xamante ne ñoom moo di Raaya Musique Award bi nga ko yëgee léegi naka la ko non tey damaa ñëw tey Pendo laa ñëwal quoi tey Pendo laa ñëwal quoi mais pas Demba Guissé donc bokkoon naa ci une fois donc après bon tey nag Pendo laa ñëwal quoi comme ñu bokk ndey ak baay te ku nominé Pendo dafa mel ni man la nominé quoi aya ñu gis ne que daaw dañu la nominé woon nga ñëw tardivement ba sax duggoo si salle bi ana lan nga expliqué si loolu non je préfère ma bàyyi mu jàll quoi non gars yi bëgg nañ mu leer daaw bare ñu si non je préfère pas di wax ci loolu quoi sincèrement daaw jàll na donc daal na sincèrement je ne peux pas prononcer ci nomination daaw sincèrement maa ngi jégalu ci loolu. mu nekk lu am solo mais tamit nomination bi nekk source de motivation mu nekk loo xamante ni si même bu ñu nominé wul tamit sa xale nga fi ana lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo initié li nga xamante ni moom moo di Raaya Musique. waaw maa ngi koy encouragé Jules suma xarit la di ko encouragé ci liggéey bi encouragé rek nit moom buy góor gu da nga koy encouragé rek yàlla na jëm kanam yaa. nekk lu am solo mais Demba naka nga gisee li nga xamante ni moom moo di musique bi maanaam Demba lan moo nekk li nga xamante ni moom moo di secret parce que Demba gis nañu temps yi da ngaa poñe dëkk bi nag foo dégg ñu ngi naan aayoo nee na yu ko xamul loolu sëg poñewuma benn dëkk damay amul secret liggéey rek amul secret liggéey rek ku ne xam ne ni liggéey boo ci nekkee da nga ci fas jom donc wane ci ni nga ci mel ak fii ni nit ñi toll nga wan leen sa liggéey ci réew mi donc lu moom moo tax fii kenn forcé wul kenn ci bëgg ma waaye artiste bu ci nekk rek boo liggéeyee sa liggéey dina la wane quoi. waaye liggéey dina la wane mu nekk lu am solo mais dañu gis ni que Demba Guissé dafa international du tour mu mel ni que liggéeyam moom moo ko wane comme ni nga ko waxee tout à l'heure liggéey bi naka lay demee ci li nga xamante ni moom mooy si studio. waaw mënut a ñàkk musique dañ koy jàng man du ma gan ci musique bi donc naam xale laa ci ñi ma ko sañ a wax waaye it góorgóorlu naa ba tey bokk si réew mi ñi nga xamante ni waaye ràññee nañ leen ci musique et yàlla dimbal na ma nag ba bi may débuté. boobu waykatu xale bariwul woon donc man ne gënoon ci nekk xale di faayit nag ndax boo seetee sama génération ñi ma ci nekkaloon waaw majeure partie bi déggatoo leen fii de waaw kay donc sant yàlla ci loolu ndaxte nag liggéey rek ak góorgóorlu je pense que loolu mooy jëmal nit ki ci kanam quoi. mu nekk lu am solo mais ku ne xam ne décembre ñëw na fan yi ñu ngi lay xaar ana lan waaw lu bari ñu ngi préparé suma événement à part décembre bi nii war naa dem Paris pour ay prestations su ma fa ñëwaatee suma anniversaire bi ku ne xam na ni 11 février mois de février chaque année bu ñëwee maa ngi Sorano wala Cissés donc ren aussi maa ngi foofu incha allah bi ma woowaat presse bi yëpp ngeen ñëw. moom foofu moom sama événement presse bi dañuy ñëw dama naan leen bu kenn laaj kenn leen na gaa yëpp ñëw ndaxte loolu la te ku ne xam na ni ay bés yu mag lay doon àdduna yëpp di ko teewee chaque année donc tey je pense que yéen a ngi koy waajal
bu baax a baax. artistiquement Raaya Musique Award lan la leen di apporter yéen lan la ñu apporter ñu artiste bon xam nga man lu tax du ma mën a avancer trop ci côté boobu noonu nekkuma ci Raaya Musique bi pour dire vrai Pendo laa ñëwal tey donc c'est bien pour artiste boo xam ne bokk na ci ñi feeñal la wane la même sax nga gagné ou nga ñàkk a gagné c'est bien que nga participer ci quoi tu comprends mais tey damaa ñëwal Pendo ndax ñoo bokk ndey ak baay bokk ci nominé yi et je pense que nekk fii sañ naa ko ñëwal assister ko quoi waaw. C'est quoi Grand Théâtre lan mooy loolu xam nga Grand Théâtre Cissesse ou Sorano ou yëngu leen yëpp c'est quelque chose boo xamante ne affaire de choix la rek donc je pense que 1800 places fii def 1200 places fii def 1128 places je pense que en sorantiwul tey ki def rembet en Sorano mu fees dell donc ba nit ñi am na ñu des ci porte bi donc loolu boo ko dugal leen Grand Théâtre da ngay am lu bari et je pense que man fayuma benn internet ba chaque événement bu amee ñi defal ma Demba Guissé a réussi son pari à Sorano donc je pense que en fayuma kenn nit ñi lu ñu gis rek lu ñuy def bu jazaakilisé woon tamit noonu lañ koy bindee donc sant yàlla ci loolu quoi. Père lan mooy différence bi entre daaw ak ren daaw nga géddoon ren ñu gisaat la ci biir daaw nga géddoon mais ren ñu gisaat la ci biir bon lan moo évolué wala lan moo changé diggante daaw ak ren. bëgguma ci avancé daaw ñëwoon naa fi assisté bi vite fait ma continué demaat ren ba bokkuma ci nominé yi donc damaa ñëw juste ma dugg